أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خليله إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete, gën ne sell, gën ne matale diggante jullit ak moroomu jullitam. mbokk yi ñu ko baaxoo defee ci bis bu am solo bi di bisu fàttaliku ak a ñaanal sunu mbokki jullit yi jiitu ci barzaq. ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ngir fàttali sunu bopp jëkk te di leen fàttali yéen tamit ne ñaan yi ñuy defal suñu mbokk yi jullit yooyu ñun ñii di ñu ko soxla bis ñu ko suñu mbokk yooyu soxla tey, ndax ñoom fa ñu nekk tey jii ku fa dul dem amut te loolu mën a fàttali ci yóbbal bu doy. moo tax ku ne di fa soxla luñ la fay yónnee looy dolli ko mbokk yi. foofa barab na boo xam ne bul naw say jëf mukk ba bañ koo xalaat, bu say jaamu yàlla baree bare ba nga bañ koo xalaat. mbokk yi, bu kenn wala dara tax nga sàggane ko, jaaruwaay la bu yàgg raglu ko tar ca sunu maam Adama ba tey jii ku faatu rek ma nga fa, te seen jëf yu baax rek lañ fay dunde. kon xalaatal looy dunde boo ko néewlee, loo ko bari la moom jëf yu baax yooyu yi xalaatal ndax dina la doy ba bés penc ba di taxaw. mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne kullu nafsin daa'iqatul mawt. kuy dund rek ak luy dund rek dina dee. muy wax joo xam ne ku ne am na ci cër boo xam ne dina ko wéete, te sa cër boobu boo ci jotee di nga jàpp ne keneen seddu wut yaa ko xaakimoo lépp, ndaxu mettit aku tar aku tiis, muy lu mat di xalaat waxtu wu nekk. moo ne bés bu set yàlla fàttali ñu ko, mi ngi jël suñuy bokk, di jël suñuy jegeñaale, di jël suñuy dëkkandoo, di jël suñuy xarit, di jël suñuy xamee, te du tax mukk ñuy xalaat ne mën nañ leen a fekk waxtu ne. bés bu set yàlla won ñu lu ñu war a yee bu fekkee dañuy nelaw wala ñu sàggan. bés bu set yàlla won ñu lu ñuy war a làbbali bu fekkee ñoo ngi woon ci yoon wu baax. mi ngi jël bakkanu ku ñu ëpp doole, mi ngi jël bakkanu ku ñu ëpp alal, mi ngi jël bakkanu ku ñu jàpp ne moo ñu gën. ndax kon ñun war nañoo foog ne dañu fiy des rekk di dund di wéy. déedéet, daañu leen fekk ci diir bu gàtt, te lu fa waay yóbbaliwut doo ko fa fekk. dund gu yàlla sàkk gu ne rek am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, te fa muy yem du toxu mukk. ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. kon ku judd rek sa dund gi mi ngi dox jëm ci jeex. xamal kon ne bis bu wéy bu ne te defoo ca lu lay jariñ ëllëg, pertement bu rëy la ci sa dund gi, ndax booba bés dootul delsi. képp ku gëm ne dina dee war naa njëkkanteeg ab appam ci bañ a neenal senn saa, tey waajal bu baax bis boobu yàlla di jël bakkanam. ndax lépp lu la rëccoon ci lu baax di nga ko rëccu, waaye tamit loo defoon cib sofaan dina la jural musiba mu rëy bu la ko suñ borom jéggalut. gannaaw loolu bokk yi, dañoo bëggoon a waxtaan tuuti ci ñetti tomb yu mat a waxtaane ci sunu jamono ji, muy jikko yu bon lool cib jullit, ñu di ko wattandikoloo sunu bopp te di leen ko wattandikoloo yéen tamit. bi ci njëkk mooy rëy nag yëg-yëg la boo xam ne nit ki lay dal, mu jàpp ne moo gëni moroomam, jàpp ne moo leen gën a kawe, moo leen ëpp daraja, du leen nawloo ndax xeeb leen, ndax yéem boppam. kon ki rëy day gis boppam ci kaw ñépp, bëgg boppam lool, gaaw a gis boppam. bokk yi rëy melaw seytaane la. képp ku rëy rek tànk seytaane nga jaar, ndax moo ko njëkk a def ci li yàlla bind. subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim
wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa abe wa stakbara wa kaana min al kafirin. sunu borom bi mu bindee Seydina Adama alayhi salaam dafa sant malaayika yi ñu sujjootal ko ba mu des iblis. moom dafa bañ ndax dafa jàpp ne moo ko gën, rëy jàpp ko, kon rëy moo tax jëfewul ndigalal boromam. bokk yi sunu borom dafa bañ rëy lool ndax jikko ju bon la te tere nanu ko. moo wax ci alquranul karim ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. mu ne bëggut ku rëy, bëggut ku yëg boppam di kawe kawelu ci kaw nit ñi. sunu borom subhanahu wa taala moo nu wax ne wala tamshi fi l ardi marahan innaka lan taxriqa al ard wa lan tabluga al jibala tuula. mu ne bul dox ci suuf si di wonewu di rëy rëy di kawe kawelu ndax mënoo rëy rëy lu ba xar suuf si, mënoo kawe kawelu ba toll ne montagne yi. ibnu mas'ud radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulu ljannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibrin. koo xam ne lu toll ne fépp suuf ci rëy mi ngi ci xolam du dugg àjjana. am ku ne ko inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu xasanan wa na'luhu xasanan. ki nga xam ne dafa bëgg di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet nag, maanaam ndax loolu bokk na ci rëy. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna allaha jamilun yuhibbul jamala al kibru batarul xaqi wa gamtu nnaas. yàlla dafa rafet bëgg lu rafet, waaye rëy mooy ñàkk a nangu ko am dëgg sa kaw boole ko xeeb nit ñi. bokk yi rëy jikko ju bon la, lu yàlla bañ la, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ la. rëy du la tax a kawe, du la yokki daraja. nit ki lu mu gën a woyofal boppam rek di gën a am maanaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu. nit ki bu wàccee boppam yàlla yëkkati ko. bu la yàlla dénkee daraja yu kawe, moo xam ngay borom alal wala nguur àddina wala ci diine ji, nga bañ koo jaay nit ñi, nga bañ a wonewu seen kaw, bañ leen a jaay doole, nga woyofal sa bopp, di wàcce sa bopp te yàlla rek a tax, di leen ci dimbale te yàlla rek a tax. bu boobaa yàlla da lay gën a yëkkati, yokk say daraja, yàlla gën laa bëgg, nit ñi gën laa bëgg. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp ci fànn yu ñu tagge nit rek, moo ca gën. te teewut moo gënoon a woyof ci nit ñi, da daan wàcce boppam ba tolloog nit ñi ngir mën leen a jariñ. bu masaana romb ab xale sax ci mbedd mi da koy nuyu. Anas radiyallahu anhu dafa romb ay xale yu ndaw nuyu leen, dal di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daje xale bu ndaw, xale bi jàpp ci loxoom di ko jëmee fu ko neex. sang bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko rek ci bëggam. noonu la ña ko wutu woon tamit daan doxale ak nit ñi, wàcce seen bopp lool, dawuñu wane seen daraja. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha awxa ilayya an tawaadaau xata la yafxara ahadun ala ahadin wala yabgiya ahadun ala ahadin. mu ne yàlla da koo wax, mu wax nu ne na kenn ku ne toroxlu bañ a kawe kawelu ci kaw moroomam, maanaam kenn ku ne def moroomam ne boppam, wala sax mu jàpp ne moroomam ku gën. gaa ñu baax ña dañ daan jàppe ndaw li ne seen doom ak lu mu xeebu xeebu, ki leen mag ñu jàppe ko ne seen waajur ak lu mu xeebu xeebu, ki ñu maaseel ñu jàppe ko ne seen bopp. kon ñépp lañ joxoon cër. kon bokk yi bu kenn gis ngëneel ci kaw kenn, bu ñu xool kenn bëtu xeebeel. ku ñu gis rek nañu jàpp ne moo ñu gën, nañu jox cër ñëpp, yëg ñëpp, ak luñ la nuuru nuuru lu ñu xeebu. bu la nit ki warmaal wala mu yëg la ba nga jàpp ne da nga ko yeyoo ba tax nga di ko doyal. nit ki gënewut moromam lu mu koy warmaale mu bañ ko warmaal, wala lu mu koy yëge mu bañ koo yëg. ñaareelu tomb yi bokk yi mooy kañaan. kañaan nag dafa bokk ci tawati xol yi, bokk ci tawati xol yi gën a bon, ndax li muy jural boroom ci musiba àddina ak àllaaxira. bokk yi ni jëmmi nit ki di tawate, noonu la xol di tawate. tawati xol moo yées fopp tawati yaram. nit ñi nag seenu yaram la ñu gën a fonk ci seenu xol. seenu yaram saa bu ñu xëyee dinañu ko sang ba mu set, solal ko yére yu set, xëeñal ko gëtt gu neex, waaye seen yoon nekkul ci luy setal seenu xol, lu koy taaral ak lu koy aar. bokk yi yàlla xol bi moo ko yitteel, waaye du jëmm ji. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xoolul jëmm yi ak melo yi jëmm yi, waaye xol yi ak jëf yi lay xool. bokk yi kañaan tawat ju bon a bon la ci nit. wax nañu sax ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. kañaan mën nañu ko firee ñàkk a yéene sa morom xéewal bu ko yàlla defal.
ku ñuy wax Al-Jurjaani yu nee na kañaan mooy bu yàlla defalee nit xéewal moroomam doon ñaan xéewal googee jóge ca ka ko yàlla defal te ñëw ca moom. Ar-Raghib nee na kañaan mooy yàlla defal nit ki xéewal moroomam doon ñaan mu ñàkk lépp ndax yéenewu ko te mën naa am sax muy defi pexe ngir mu ñàkk xéewal googee. kon dëggi-dëggi kañaan mooy bañ xéewal bu yàlla defal sa moroom boole ca bëgg yàlla xañ ko ko. ku iñaan du bég mukk ci gis moroomam mu nekk ci teraanga, du bég mukk ci gis moroomam mu ko ëpp alal, moroomam mu ko gënu njaboot, moroomam mu ko ëpp xam-xam, moroomam mu ko gën a kawe daraja. ku iñaan bu sañoon day am lépp nit ñi ñàkk lépp, bu sañoon lépp ci moomeelam lay nekk nit ñi di daw ci ginnaaw. mbokk yi kañaan ku mu dal doo nangu dogalub yàlla. kañaan ku mu dal da ngay xeex na meelug yàlla da ngay xeex na meelug yàlla ndax mbokk yi jàmm bi lu mu am yàlla ko ko may, nu mu mel yàlla ko ko def. kon boo ca amee lu la metti da nga àndul ci def defu bi yàlla, maanaam li yàlla def neexu la. loolu kon bàkkaar bu rëy a rëy la. ku iñaan naqaru xol rek lay dëkkee, ndax li yàlla mayu jaamam kañaanam ga mënu ko fànq, te bu ko yéene woon yàlla fay ko ca yiw wu rëy. kon kañaan yëfi dof rek la. kañaan day lor ki ko def ci diineem tamit, ndax day mer ci dogalub yàlla, kon day gën a sori yàlla di gën a sori yërmande yàlla. loolu nag ak mbon mënu ko weesu. mbokk yi kañaan wax nañu ne mooy bakkaar bi ñu njëkk a mooy yàlla ci kaw asamaan, muy ba iblis añaane sujjóotal seydina adama alayhi salaam. mooy bakkaar bi ñu njëkk a mooy yàlla tamit ci kaw suuf, muy bi doomu aadama njëkkee rey moroomum doomu aadamam, muy kañaan ga nekkoon ca Qaabil ba tax mu rey mbokkam ma Haabil. mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ba tàyyi mbonu kañaan, wattandikuloo nañu ko ba tàyyi tamit. wax nañu ne moom sallallahu alayhi wa sallam laa yajtamiaani fi qalbi abdin al imaanu wal xasadu. gëm yàlla ak kañaan mënuñoo nekkandoo ci xolub jaam bi. ku ci dugg rek ci ñoom ñaar moroom ji génn. ñu dégg ci ne ku iñaan sa ngëm yàlla des na. wax nañu tamit moom sallallahu alayhi wa sallam iyaakum wal xasad fa inna al xasada yaakulu al xasanaati kama taakulu naaru al xataba. dane nu wattandiku leen kañaan, ndax kañaan day lekk yiw yi ni sawara di lekke matt mi. kon kañaan dalay xañ saw yiw woo amoon ci lu baax loo mas a jëf. loolu nag dara jëru ko, mooy pertement bu rëy a rëy. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbon gi nekk ci kañaan tax na mu ne nu laa taxaasadu, bu leen di añaanante. te mooy kenn ku ne la ko yàlla defal ci xéewal nanu ko yéene, ndax yàlla mooy def lu ko soob, ndax moonu moom tasañ ci nun lu ne. añaanante day xañe aljana. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xata tuuminu wala tuuminu xata taxabbu. dafa wàcc yàlla ne du ngeen dugg àjjana mukk fi yëg gëmu leen yàlla, te du ngeen gëm yàlla mukk fi yëg soppantewu leen. te waxoon na ne gëm yàlla ak kañaan mënuñoo daje ci xolu jaam bi. kañaan day tax du nu mën a soppante. kañaan day tax sunu ngëm yàlla day dàq sunu ngëm yàlla. kañaan ak mujjam kon mooy sawara. subhanahu wa taala wax na ko am yaxsuduuna annaasa ala ma aatayhum allahu min fadlihi faqad aatayna ala ibrahima alkitaba walhikmata wa aataynahum mulkan azima fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafee bi jahannama saira. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. gëm yàlla munta am ci xolub kenn ci yéen fii ak yéene wut moroomam li mu yéene boppam. kon yéenente lu baax di bañ a añaanante màndar gëm yàlla la. mbokk yi amul lenn lu jar iñaane sa morom. alxasan al basri nee na yow doomu aadama bi lu tax ngay iñaane sa mbokk? bu fekkee yàlla da koo may ngir teral ko, lu tax ngay iñaane ku yàlla teral? bu fekkee yàlla da koo may ngir mbugal ko ëllëg, te loolu lu am la, lu tax ngay iñaane koo xam ne sa war a koy mujje? ñaar yooyu yépp mu ne jërul iñaane kenn. kon iñaan luy njariñam amu ko. li fi nekk kay mooy day lor boroom ci àddinaam, ci diineem ak àllaaxiraam. kon lu mat a saafara la, lu mat a raxas la ci xol, lu mat a fegu la ba du tàbbi ci suñuy xol. mbokk yi ku ne war naa farlu góorgóorlu lu mu man ci di jéem a seetal xolam ci mbooleem tawat yi, rawatina kañaan. dañoo war a xam ne àdduna saxut te dundug nit ki yàggut. kon lu mu fi mën a am ci diir bu gàtt mu teqalikoog moom, kon jëru ko iñaane. te yow mi koy iñaane li ngay def
neexut yàlla te bokk na ci bakkaar yi gën a rëy te sa kañaan gi mënu koo xañ li ko yàlla may kon li ko fi jar lan moo ko fi jar. ñetteelu tomb bi bokk yi mooy rambaaj nag muy jëf ju bari lool ci sunu jamono ji. rambaaj mooy jël wax joo déggee ci kenn nettali ko kañu wax ca moom walla ku taq ca moom am ca yéene yàq seen diggante. ñaata xarit ñoo bàyyante te dara waralu ko lu dul rambaaj, ñaata sëy ñoo tas te lu dul rambaaj sababu ko, ñaata njaboot ñoo fi teqalikoo te rambaaj rek defu ko, ñaata bakkan ñoo masa rot te lu dul rambaaj sookewu ko, ñaata ñoo fi bañante di yéenentew ay kenn bëggatut a gis moroomam te rambaaj rek waralu ko. mbokk yi sunu jamono ji nit ñi woyofal nañ ko lool ba defuñu ko muy dara. seetlu leen ñaata problème ngeen mas a gis ci sunu réew mi te ab enregistrement ak walla vidéo waralu ko. nit dalay laaj xalaat ci mbir nga jàpp ne ko sérieux la ndeke mi ngi lay enregistré walla filmer ngir yóbbu la. nit day gis ayib ci moroomam filmer ko ngir bëgg koo yàq ci nit ñi. nit di wax ak yow ci téléphone bu ngeen noppee mu weer la ci réseaux sociaux yi ngir yàq sa digganteeg nit ñi. ana lan la teqalee bokk jariñagul nit, ana lan la tasub ànd jariñagul kenn, ana lan la féewale njaboot jariñagul doomu aadama, ana lu fi jar yenn yi. bu dee alal rek xamal ne fii ci àdduna la yàpp nga war a rendre compte ëllëg sa boroom subhanahu wa taala ca àllaaxira. bu dee bës nga bëgg rek ba tax nga di ko def diggante bu gàtt lay doon nit ñi fàtte la. ana ko fi bësam ma sa yàgg ku xew rek di nga xewi dal di dem layoo jeeg sa borom subhanahu wa taala. ak koo ma sa wute bës dara jërul yàqu bokk, dara jërul teqalee xarit, dara jërul tasu ànd, dara jërul noonalew nit. sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na te mooy buur te gëm ne bés penc ba dina taxaw nay wax lu baax baa mu tëyew làmmiñam. ndax bés penc ba kat boo taxawee ca sa kanam borom saw làmmiñ dina wax lu mas a wax, say loxo wax luñ mas a def, say tànk wax fuñ mas a dem. sunu borom a ko wax yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. mu ne jullit bi na xam ne moroomum jullitam mbokkam la, bu mu ko tooñ ci lennam, bu mu ko xeeb, bu mu ko gàccal. mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ne kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa arduhu. xaraam na ci jullit muy tuur dereeti moroomum jullitam, xaraam na ci jullit muy jël alalam ci lu dul ndigalam, xaraam na ci jullit bi muy yàq deru moroomum jullitam. Kaab radiyallahu taala anhu nee na ittaqu namima fa inna saahibaha la yastarixu min adabi alqabr. mu ne wattandiku leen rambaaj ndax kat kii rambaaj du nopp lu mukk ci mbugalum bàmmeel. kon ab rambaaj bu faatoo ba ñu suul ko dañu koy mbugal ci bàmmeelam ba yowmal qiyam ak taraayu bàmmeel ni mu yàgg boole ca nag ñu war koo mbugalaat ca sawara ëllëg. ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yadxulul jannata nammaamu, ab rambaaj du dugg aljana. yaxya bnu aktham nee na an nammaamu charrun min assaaxir wa yamalu nammaamu fi saatin maa la yamalu saaxiru fi sanatin. nee na rambaaj bi moo yées njabarkat bi, ndax rambaaj bi li mu mën a yàq ci senn saa njabarkat bi sax mënu ko yàq ci at. alxaafidu almundiri nee na ajmaat al ummatu ala taxrimi namima wa annaha min a'zami dunubi inda allahi azza wa jalla. mu ne xeetu lislaam bépp dëppoo nañu ci ne rambaaj lu xaram la te bokk na ci bakkaar yi gën a bon ci suñu borom subhanahu wa taala. dañoo laaj ku ñuy wax Muhammad ibnu Kaab ne ko jan jikko moo gën a xeebu ci jullit bi. mu ne bari wax ak siiwal lu ñuy nëbb ak ku dikk rek wax la nga dal di gëm. boroom xel mu rafet dafa wax ne dëkke lekk ci sa gémmiñ gi moo gën nga dëkkee ci diw nee na ak dégg naa ñu ne. mu ne ndax dëkkee lekk gi poids rek la lay yokk te dëkke diw nee na ak dégg naa ñu ne bàkkaar la lay yokk. te mbokk mi bu rambaaj xew a xew ba nga bokk ci ñi koy def
buñ la waxee nga ne ñëpp a koy def Sëriñ Tuubaa nee na ñooñee ñëpp buñ leen jiitaloon jëme sawara doo ca nangoo ànd ak ñoom. bokk yi booy dee kenn du la gunge ca sa dee googee di nga wéet kon ci sa mettitu dee buñ lay suul kenn du la nangoo wettili di nga wéet kon ci sa bàmmeel bu yàlla di seet say jëf yawmal qiyaam kenn du la nangoo gàddul benn bàkkaar kon di nga wéet ci sam xisaab buñ lay dugal sawara kenn du ne déet te kenn xalaatu ca ànd ak yow buñ lay tàbbal àjjana doo ne na diw ñëw ànd ak man ba duma dugg ndax da nga ne siiwa dugg ba buñ la waxoon sax ne ñépp tàbbi sawara te yow nga mucc nga ne ay ca kon bokk yi nag kenn ku ne seet yàlla ci li muy def ak li muy wax te xam ne ëllëg dina wét ci léppam allahumma hadina ila al haqq wa ila tariqil mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullah